المولى تعالى لسي ربا فؤادي وخناني واكرم بي ربا بغلقنيت اليوم عبدا لو بي خديما دواما للي شختارو إبابي قد خنيت اليوم عبدا بشكري وأن يقوف الآل والنار والصبا نبت لخال الله عبدا مراتلا لسجر أكيم عن جنابي إذا صبا أراتل ما دمت أيا وأكتفي وأن بي إبليس أنا متى دبا إليه تجاي وهو مخن وآسي دور ملك ثم الحمد والآل قد صبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk taalibe yëpp ñu ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bii nu nekk muy bisub Serigne Mbacké Madina bi mu feeñ ci jamono dëppook ñaar fukki fan ak juróom ci Saxbaan ñu koy wax baraxlu ren ji mu dajeeg le 18 mars fii ci Daaru Rahman Ndaam Serigne Abdourahmane Mbacké ibnu Serigne Mbacké Madina di ko taxawee am ci ndigal ci ay kilifaam Serigne Cheikh Mbacké Madina Serigne Cheikh Mbacké Madina yabal fi Serigne Ibrahima ñaamar jawrinam mu yendu fi jiite ñu tisbaar doog a wëlbatiku loola kon kenn ku ne xam na ne Serigne Abdourahmane ndigal lu wér la ci am ànd ko ak mboolem nag ñii nga xamante ni mooy seen jëwriñ ci yow ci bu ci seen bunt ci Serigne Touba bis bi nag bis la boo xamante ne bii bokki taalibe yëpp ci jàpp muy fédération Sahadatou Darayni bu Serigne Abdourahmane bi nga xamante ne bii Serigne Moustapha Mbacké moo ko jiite Serigne Moustapha Faye topp ci Serigne Abdou Diouf di trésorier général Serigne Saliou Ka di secrétaire Serigne Abdou Diouf Ka di trésorier Serigne Seydou Diop di yore communication bi ak Serigne Alaaji Niass coordinateur Serigne Khadim Dieng bokk ci finance taxaw nii tey bokk ci waa diaspora bi war a taxaw def ay soññe yoo xamante ne bii soññe yi jëm ci bis bi la kon ñu maasee déglu ko ñu ñëpp rek mu wax ci turu mboolem waa daayira fédération Sahadatou Darayni ñëpp lay waxaale kon kenn ku ci nekk bàyyi xel baax a baax kon Serigne Khadim bisimilah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe Khadim Dieng ñuy àddoo fii ci Daaru Rahman Njaareem Ndam waaw di nuyu ñëpp di siyaare sëriñ bi di ko siyaar bu baax di siyaar njabootu sëriñ Mbacké Madina gi yëpp di siyaare njabootu sëriñ bi di siyaare mbokki taalibe yi ñu fi fekk yëpp ak ñi amoon yéenay teew ci bis bi te suñ borom atte mënuñoo teew di jaajëfal suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp ba liggéey bi mën a agsi fii mu toll nii di nuyu it fédération yi comme ni ko Serigne El Hadji Niass waxee léegi moom fi mu noppee rek foofu laay sofe di ziare ñëpp ñi jàpp ci liggéey bi ak ñi ci amoon yéene di ko nuyu moom mi nga xam ne mooy coordinateur bi tamit ca dox ci diggante communication wàllu ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk ci bitim réew ñuy wax nag ci turu président diaspora bi ji Serigne Ismaïla Nguer nga xam ne ñoo fi bokkoon teew léegi ak Serigne Moustapha Faye mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ci réew ma bokkoon liggéey bi Serigne Ndiaga Kane Touba Espagne fekkee na bés bi sànq ñoo fi bokkoon teew ci kanamu Serigne bi Serigne Ibrahima Ngom Touba Argentine mi ngi fi woon Serigne Khadim Diouf mi ngi fi woon ak mbokki taalibe yëpp ñu ngi fi woon ak Serigne Cheikh Gueye Touba Amérique ñooñu nag boo leen tuddee tudd nga waa diaspora bi yëpp ak ñi fi nekk te mënuñoo agsi ak ñi nekk ci àll bi ci amoon yéene teew ci mënuñoo teew bis bi nag moom ku ko fekkewul gisoo ko rek mënoo koo xam lu ci bëri mën nga koy dégg waaye faw nga teew ba xam bis bi ni mu demee ndax lii ci Serigne El Hadji Niass wax léegi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké Madina ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér yabal na fi léegi Serigne Ibrahima Ñaamar ñëw na fi jiite ñu tisbaar kon loolu ndigal la ci am kon mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina gi rek du waa kër Serigne Abdourahmane mi rek ñoo fi teew waaye njabootu Serigne Mbacké Madina njabootu murid yëpp ñoo fi teew
mbooloo it daje na fi moo xam ni ku fi teew di nga xam ni lii bis la boo xamante ni si ne sëriñ bi mi ngi ko doon jëf ci kaw ndigal waaye ndigal moom li ci neex mooy boo koy jëf bis bu ne at mu jot sa atum daaw day gàccal moom ren. léegi nag man li ma ci duggee fi may souligner mooy fas yéene soññ sama bopp di soññi mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi ci ma bokk ak ñoom liggéey bi. fii li fi nekk duutu màggal goo xam ne da ngay wàññi nit ñi wala ngay wàññi dal yi wala nit mën a estimer lim ci def finance la ñu wax mooy dajale moo yor mbir mu mel nii ca loolu ku ko dégg di nga xam ne ci programme ak organisation ci lay dox. may soññ nag sama bopp di soññ mbokki taalibe yi ñu gën a taxaw bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax ci liggéey bi ndax sëriñ bi day man ci sama jëmmi bopp bu fekkee ne ci sama bopp laay wax. sonalu ma man ci dara te loolu bëri naa ci ay morom ku baax nag boo ànd ak moom ñëpp xam ne ku baax la ñëpp di ko xëccoo yàlla baaxee la ko da ngay fas yéene jàkkaarloo akub joxoñam di dem a dàkk ak bëggam lépp lu muy bëgg rëy jëmmi yàlla la jëmmi yonent bi jëmmi sëriñ bi kon nag nun tamit ñi nga xam ne dañoo topp ci ginnaawam dañoo fas yéene xool ab joxoñam lépp loo xamante ni si ne fas lañ ko yéene nekk ci àll bi li nga xam ne mooy suñu warteef suñu diggante ak suñu sëriñ ñu ciy taxaw di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax lu am solo la lu am solo la ca bala nga koy xam mooy nga ñëw assister bis bi nii nga fekke ko waaw kon nag maa ngi soññi sama bopp di soññi mbokki taalibe yi ci biir réew ak ci biti réew mais rawatina ci àll bi ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jaayante yi ak sas yi ak àllarba yi te xam ne oto sax bloc moo koy tax a dox lépp loo gis ci kaw suuf rek même bu dee ànd bi nii ngay gis nii suñ borom booloo gi lu mu gën a bëri rek ci lu tiyaabu ji gën a bëree kon nag tey jii luñ gën a boole suñu bopp doyut li ñuy taxawal tamit lu ñu mën a am lu mu mën a néew moo gën ba ndax fii moom boo fi teewee di nga xam ni maanaam du ay waxi kese moo fi sottal dara te tamit sëriñ bi moom comme ni ma leen ko waxee sonalul kenn ci dara waaw moo taxoon daal ñun tamit bi ñu teewee tey jii ci bis bi am contentement bu baax a baax a baax a baax tamit ci teew gi waaye tamit ñu gis ci ay jàngat yoo xam ne newoon na dinañ leen ko leeral yéen ñëpp ndax comme ni ma leen ko waxee ñun ñi fi teew buñ fi teewee yéen ñëpp teew ngeen waaye nag li fi xew tamit la ñuy révélé mooy fii moom ab liggéey fi nekk kon ñu gën a góorgóorlu gën a soññ suñu bopp gën a taxawu gën a laxasaayu bu baax a baax a baax a baax a baax gën a pasteefu gën a dolli liggéey fas yéene jàkkaarloo ak bëggug sëriñ bi fas yéene di xam lan moo di dakk lan moo di ak jubluwaayam ñu fas fa yéene jublu ndax loolu mooy suñu njariñ loolu mooy suñu ndam waaw ñu ngi wàcc kàddu yi fii bu baax a baax di wàcc kàddu yi fii nii di leen sant yéen ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla cay ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan rek suñ borom nangu ko ca ful ko te boole ko mbooleem ko fi teew ak ki fi teew ki amoon yéene ca mënta agsi ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw kay jërëjëf sëñ Xaadim kàddu yi am na solo lool sëñ Xaadim Jëng mi doon wax nag mi ngi nekk Italie Touba Trino doon jàmbaar joo xamante ne bii ci diaspora bi moom tam wax dëgg yàlla kenn demul mu des waaye comme ni mu ko waxee rek waa diaspora bi wax dëgg yàlla seen pas-pas ak seen yéene ak seen dox man xam naa ci dara kon su ma ko taxawee fii di ko seede lu wér a wér la kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.